In KMC, beat all the constructions that are happening right now. Tell them, nga fili, tell nga tuye, the man tell for nga sign before I leave. The new mayor who is coming, I want him to have a new office. That's why you have seen a new office in KM right now. Nado coming a KMC, there's no mayor mineneake. Yamun Nimoneke. Abika bang. Dolfo Neba. Marcel Mimbeke in Delangelo, Marcel Kudo, Marcel Kuda in Delangalo, Silla Kudo, Silla Kutayaje KMC in Delangakije. Nga support ke on holiday on l'hôpital alto nga support ke on education nga cool ke enka mot di non la school fees to nga nga ku jamale ke KMC aw la bu dem dewe nandaw fu ñu jëm na ko ne ci ñun am na lum doon ci yow ya la bu jël du tagu day jeki rek jël. Nañ leen ko ñaanal mu am jamm fu mëna dem doono na doom Yankuba da fengu tala fengu te ay fengu fengu soto ani mol sa tala no Yankuba man jawo soto man tana soto man jawo soto Yankuba ni mo bele sa keno ani ñi politique difference wol min ka foteng Yankuba bu ko wol fengu te mo be ka la molote du mala mo sa fate ak forma na dem sa meña na la feka forma na neka na la la sa xel sa ma xol ya ci nek na mu na la lol te xawma fan ga dem du mala ma sa fate ak forma na dem sa meña na la feka forma na neka na la la sa xel.